Milyen szukár felem, és C-vitamin jében, gyermény nyara, szubák éki. Milyen szukár felem, és C-vitamin jében, gyermény nyara, szubák éki. بندراب السلام عليكم ورب سيفر اف تي في مومودو سال نجيام كوي استاف اي سي بيليتال بوفاناي حاندي دو امين دو نياندان بوتي زودي بروميير جورني فاز ديبارتمانتالو جي ان بوتي هاورودي كوي ايكيب بيتر سينتيان تشيلي مينن زوار دوزيام اور نون 19h مين زوار ديجا وان مارس جو دو ونا دو مينن سو مين بري كد وان مارس جو 19h مي بوتي زودي مينن اي سي سينتيان بو تشيلي كاري نياغا كو ko heddigo aussi ko comme no heddigo aussi ko erang tan nodder parce que hande enen gandi enen jogi AIC tet e der fanay mo ganda kanyum bada representer commune fof wala kanyum bada representer zone fanayo AIC pelital odo hen dia AIC kawral e AIC salnde e dingon AIC tet bado di representer zone fanayo ga e der departemental en nyaaga enen fof yen bat bouclier tiagal mab enen fof mbaren bi encourager enen fof ndiagen ganden hankadi natti AIC natti Haider ko fanay bi jehi wodo defande kambe kala ko fanay bi jehi wodo defande kambe fof go fof ko titre fanay der doto wadde en nyaaga kala men do neddo dari kala AIC bawdo jouy enen fof yen dara tiagal mum en badi en dum en supporter ballen dum en allan waawi de hik allan waawi hik final ekiba jidi fanay kawr inshallah waddi final fa nuité coupe départemental art fanay kadi ko erango wonde dirigeant ji mendi parce que enen gandi condition ji en mousset e nafar ko so Allah walli en gedel gotel mball wallu en bel men battu waawde wad organiser départemental enen comme ni hedibe fof e dum ko nafa dum tan peut-être que dañi projecteur ji sa dañi dum tan hande art pour waawde wad organiser départemental waddi hande fanay e équipe ji mo jodni don e zone ji dit gondi don en fori wadde éligible e phase uji garo départemental di waaw zout kañum ni comme titre uji fo wal équipe uji fo baaw ardi don en badin dum organiser en 2015 sik en badin organiser départemental mais gilden ha joon woyri sa jeewi ko ñandan wala podor tan buri wadde organiser wadde enen enen poti wadde éligible enen poti wadde effort uji ha dañen projecteur uji baayen wadde organiser yimbe baaw wadde ardi ton suka be baaw wattu zout jam ket sa jeewi match pelital wodo ko 2e heure zout déjà ko 19h fit jam e bizuwa so tawi joom men ngari ngowani dum don des fois en way wadan dum en problème kon so tawi gila fanay dañi stade wala dañi e der terrain o kam projecteur uji en jouer hen so ngari ga hay tarel gor ngaran taadu men hen e dum won ko ngondo joginom ko mer hal hen mi salmini mon onon kala Allah jaara mon jaara mi salmini FTV kat weltinim dum e ligue mbom badata ko gila newetanuji fanay ha gay phase départemental li fof yimbe fof ndi ligue mbom badata ko wadde gatcha ngala amu ties e equipe mumen Ibrahim Ndiaye en Bokar Ba en e kala mbob liggito e FTV ca kaw ca kanam Allah jaara mon jaara
Sit down.
tijden. Oh, aan de villa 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 Oh, I'm a black fighter.
Maxime mi ngi doxé ci 1-0 à faveur de l'ASC Dimat ba taxna tay ñi nga xamantene aussi ñi nek au niveau de la commune dañu daan xam nga aussi la nga xamantene aussi moy ay équipe ñu daan nga xamantene aussi war nañu wana dañu joganté fi ci biir stade moderne Mamadou Gaye di Kawa Gaye mais actuellement ñi nga xamné aussi ñom ñoo wa falé toujours ñi ngi géré match bi ci 1-0 en face Kawral mais on ne sait pas encore est-ce que Kawral dina dindi bibi wala dit mais actuellement comme liñ leen mëna wax dal jappelé ni Wadimat ñi ngi tié match bi géré ko ci 1-0 en faveur de l'ASC Dimat mais dans quelques instants c'est Khalil Hassan Doukré Sall le grand communicateur de groupe OL Mont Assianyandan dañ leen ko jotal ci seen wa fanay ñom ñoy roubé nonu kon tay ci seen lepp li nga xamanteni fa tabarakallah loolu ngeen la monté sport no mon ko aussi ci passe départemental bi et supporter yi ñi taxaw ñom ñep géré seen liguey nu mo mu ci ay kon tay yakar na ni ci seen fi ci stade dama rek na Mamadou Gaye di Kawa Gaye jakarlo ko wa fanay ñom ñu jakarlo ni ñu nek and rek ñu nek ñi nga xamanteni ñom ñoo dajé ak ASC Kawral pelé ci diwa ci Lobudou mais dans quelques instants ñi ngi xaar ASC Nyandar ñi nga xamni fa tabarakallah war nañu mëna jogante tay fi ci stade moderne do Mamadou Gaye di Kawa Gaye dans quelques instants dina dekk ak ngeen ci Wolf TV ngeen xamni tay Massi mi nek entre avec senen traiteur de groupe Wolmo fa tabarakallah kon nak tay lu ri la tay fi ci stade moderne bu Kawa Gaye parce que bu len xolé Nyandar yep ñi ngi taxaw tay di xaar li nga xamni attention attention ba do xamna ci xosu ndaysan wa ñi nga xamni fa tabarakallah ñom ñoo la wadi mat ñi wadi mat ñi nga fo inshallah pas de souci xamna ak lu mo demé dañu del soot ñoo indé len lepp li nga xamanteni mo fi gëna force ci atu yéré kay bi kon da quelques instants ñuy xulé na yeneen supporter ñi nga xamanteni aussi ñom ñoo jakkalo ak wa ci ñi nga xamni ñoo do buddu ñom ñi nga nek toujours ñi nga xam sey yaram dafa sedd parce que sen xelem ñu ko def ci dindi pisken na sen yaram ñi sedde wala bu dée sey yaram sedd na waye nak ndey salam pisken les supporters de Dimat ils sont tout le monde debout ils sont tout le monde debout ils sont contents aujourd'hui à leur équipe parce que l'ASC de Dimat a montré une excellente football aujourd'hui ici dans le stade moderne Mamadou Gaye di Kawa Gaye aujourd'hui ça sera un grand plaisir dans Dimat actuellement ñi nga xamné aussi ñom ñoy walu boudé waro lañu waro ba nga xamantene aussi jaxal na len parce que bon avec une force mobilisation un fort engagement bi wa Dimat ka def ci ñom tay mu nekk lo xamné pression la bo xamni pour ñu mëna ko tenir pendant les 90 minutes du yomba mais actuellement l'ASC Dimat mu ngi tagu ci kaw ñi nga xamanteni ñoy wa Kawal pour le boudé dans quelques instants dans le 4e indi na lepp li nga xamanteni mo fi gëna fass fi ci stade moderne de Mamadou Gaye di Kawa Gaye Oh,
Jag menar av subak ekki.